gën a mën a farluwaat li nga xamante ne mooy seen diine. waaw man dama leen jox conseil ci muuraay rek mooy d'abord mbokk jigéenu jullit bi jàppal ni muuraay bii kol gi ngay jël di ko teg ci sa bopp muy wàcc ba ci sa dënn farata la du sunna du wax joo xam ne dañu jékki-jékki rek wax ko nii ku mu neex def ku mu neex bàyyi mais farata la boo xam ne mu ngi jóge ci borom bi subhanahu wa taala mu farataal ko ci képp kuy jullit yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li mu wax dafa leer al mar'atu kullaha awra ma adda wajhaha wa kaffayha jigéen léppam awra la ba mu des xar kanamam ak ay ténqam kon liñ leen di conseil rek mooy muuraay bi na jot na mat bu mu gàtt bu mu xat bu mu yaraax la yonent bi waxoon sunu yaay asma sallallahu alayhi wa sallam daf ne woon asma jigéen su ma tee gis baax daganatul yellatul ñi gis ci moom lu dul xar kanamam nii ak ay ténqam leneen lu feeñ ëllëg yomal xiyaam dañ koy muuree safara kon liñ leen di wax rek mooy muuraay bi moom nañ ci yëg yàlla xam ni jaamu yàlla la ni la julli ware koor war la muuraay noonu la ware te jigéen bu matam muuru te muurul ëllëg yomal xiyaam dina ko layoo ak boromam fashion yi nag moom lu rafet na mais génnee jaaro beeg yenn muuraay yu gàtt yeeg tam ñu bàyyi ci xel xam ne muuraay ñetti charte la àndal bu mu gàtt bu mu xat bu mu yaraax. macha allah tante Zeynab kontaan nañ torop ci li nga xamante ni defal nga ñu ko naan la ñaanal rek fan bu gudd wér gu yaram di la sant tamit bu baax a baax ndax ñun lii mbégte lañ am at contentement ñëw taxaw fii ak yow loolu franchement dañ ciy kontaan xanaa di la ñaanal yàlla rek lan mooy sa dernier mot. waa li may jeexale rek mooy ñaanal leen yàlla yéen itam yàlla xam na ni keroog bi ma gisee opération muur say cër ak ni ngeen ko defee nee naa la keroog li ma yëg mënu ma ko wax dama kontaan te yàlla xam na ni li may wax nii dëgg la doon ngéeju gis leen encouragé leen wax leen ne leen inna laaha maakum yàlla mi ngi ànd ak yéen lii phénomène la boo xam ne yéen a ko def mu nekk lu bees tàq loo xam ne dafa ñëw actuellement ci 21e siècle bii maa ngi leen di encouragé di leen ñaanal borom bi subhanahu wa taala tasbiit mu saxal leen ci te xam ne lu dul lii moo ko gën lu dul lii moo ko gën xam nga wal takun minkum umma pour ñu nekk xeet boo xam ne mooy bi yàlla tudd ci alquran dafa am ay charte muy ya'muruna bil ma'ruf wa yanhawna 'anil munkar mooy dañuy digle mbaax di tere lu bon te lii digle mbaax la woo jigéen boo xam ne dafa defoon sufuur nga xam ne lii gën lépp malaaka yi ñu ngi koy bindal ay bàkkaar nga ne ko ñëwal muur ko ndax ëllëg nga mën a dugg aljanna dara gënu koo baax kon ñu ngi leen di ñaanal yàlla na yàlla dëgëral leen fay leen lii moom rafet na te na ci ñëpp jàpp li may lancer appel tam na ci ñëpp jàpp ndax ñiy muuru di soog a ñëw du ñu am ay kol bu ko defee bul xeeb dërëm bul xeeb ñaar dërëm ku nekk loo ci mën a dugal rek fii sabilillah nga def ko ci bu ko defee du fekk sa misaan xasanaat ëllëg yawmal qiyaama قالوا كلاما لا يسر عن الحجاب قالوا ظلاما حالكا بين الثياب قالوا خياما علقت فوق الرقاب